القادر والمقتدر معاذه من الغناء الخدر نفع لخير جهتي مع ساق كاف كفاني كل من أساء فرات خير الخلق تفريعا يدهم من خل وهب وخديم يسر للخدير ما تعشر فلا سواي والهدى لي فسر كرمني الكريم والمكرم وخادني بذكري المكرم واجهني جمال باقي النافي وانخاد لي مقام المنافي مثال البركة المقتدر ولجناب لسانه كدره أكرمني الباقي الذي ليس يموت بأنني ليس يميتني مميت للنافي الباقي الجميع الرافع توجه بنهم باقي النافع للأكرم المكرم الكريم كتابتي مخلدا تكريمي هو سكر والجميل والودود وقد كفاني ما يجر أكل دود خبرني العليم والخبير وكان الرزاق والكبير يظهر القدر والمقتدر ولا يومني دواما كدر رفعني الرافع الرافع والسماء بخير قبل الله وعاكي النسماء أجابني الجميل فيما شرا وأبدا لسلاقي الدراء لين القهار قلب كل من بارسني وسرت في الذي سمن في الجارة ولن تبور ولا جابر شاقيا ساسبور أكرمني الباقي بكوني جارا وللذي نفى الفجارا قصائد الجهاد في الإداء وابدا للملاقي من هذا قلب للأحيان ربي الغدير وهو تعالى بسرعة الجديد يسر القرآن والهما تأيير باقي لم يزل عليما ناجيته وقد كفاني بالمميت من أخرجوني قديما لن أموت كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم للخديم يمير كتاب مجيد من مجيد ممجد لحب مجيد للكفار يحذير للكفور يدبي خرجانا منه منشرا سعد الفقير عايز عسير شيخ مكة باي مكة شيء على شيء càmmañal Mariama Kunta bàyyi soxna benn naaru burhuni dawal mbayaar du ko siin ndey bu soo bàyyi Mbàkke moom la réew mi taam mu ne ci galas yu ngeen leen ma juumu addee borom Tuuba Sëñ Saaliw am yéene ci yow rek a tax lii boo jëxutoon ndigal du ma ko def yàlla xam na ko damaa naroon a ànd ak Sëñ Seex Ngunda dem waaye yaa ma def si ne ma lii rek nga barkeelu damay ñoo ngi jéglu di siyaar soxna Xadi Njaay ak mboolem jànkati xasida yi fi nekk ak kilifa yi fi teew yëpp sama mag yi jànkati xasida yëpp a ngi nii toog ak kilifa yi fi toog yëpp Baye Ousmane Diouf moom duñ ne sunu mag sunu baay la Baye ñoo ngi lay siyaar bu wér di ku ñàkk ki ñaan ku baax ku bëgg Sëñ Tuubaa ngi nii Sëñ Ousmane ñoo ngi jéglu bu baax sunu yaay soxna Xadi Baye Mor Sàmm ñoo ngi lay siyaar bu wér ak mboolem kilifa yi fi nekk yëpp Sëriñ Assane Mbay moom Cheikh Sadie Mbay laa ilaaha illallaah ñoo ngi lay siyaar bu wér Sëñ Assane ak mboolem kilifa gu fi nekk rek ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant jërë ngeen jëf professeur ñaa di ku baax dinu jàppale di sunu mag bëgg Serigne Touba loolu professeur ñoo ngi lay siyaar di kenn ci Serigne Saliou Seck ñoo ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax professeur
ku nekk xam na digganteem ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bari na cër bu fa waaye am professeur mii day jàpp ci loxo Serigne Saliou Seck mii di ko yóbbu ba ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu jëflanteeg moom ay teraanga ak mboolem jànkati xasida yi bari na ñu Serigne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké jàpp ginnaaw yàlla ci sa jëmm ji rek la jaare nga yëg ñu lool ñoo ngi lay jox sa wàcc waaye bu baax professeur jërëjëfati jërëjëf professeur. moom ku baax la ñoo àndoon Maroc doon waxtaanee sëñ Touba muy jàng xasaay ca saal Basaar ba ca Medina ñoo fa àndoon bokk avion boo duggee sa béyee day nekk ci sa place bi nga war a toog day nekk ci sa béyee mel ni oto foo ñëw toog déedéet ci béyee bi lay ne bi ñëwee mu ci ginnaaw la toog ma toog ci kanam bi ñu tàmbali bëgg a décoller rek ma laaj waa ji ni ko autorité bi ni ko murit bële dama bëgg mu ñëw fii ñu dende comme sama wet kenn toogu fi mu woo ko mu ñëw ñu dende ndeysaan alxuraan la di ko jàng ba àgg Maroc mu yor xasaay di jàng ba ñu àgg Maroc Fallou Tine ku baax la phénomène la yàlla yàlla defal la jàmm li muy dund nag lu mu yëg la ndax xam nga man ay àll bari loo ma ko man léeg-léeg ñu ànd mu àllu moo koy wàcc ma naa yow daal bàyyi ma àllu rek ba ma wàccee moom mujj bàyyi ko muy àllu waaw sama mag la Seex bu ko defee sëñ Bass mi day jàng xatmu bi ñu continuer lu baax ku ko tamit da nga ko àggale 315 kamil kenn du ko bàyyi noonu mu dem bu benn jàngkat dem ñëpp lay teral Seex bisimilah bu ko defee nu mu toll rek sëñ bi